Momo li ñu wax ci dara Momo du toll lan mooy problème bi Momo bu ñuy wax ci yow doo génn rendre compte Sénégalais yi ndax dëgg la mooy du dëgg boobu léegi nag Sénégalais yi ñu ngi laajte est-ce que lii Ahmed Cissé doon wax c'est vrai ou pas jërëjëf merci. Alors, je pense qu'il faut que... Attends, vas-y, après, d'accord. waaw jërëjëf Vito ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfe wax nga question yu am solo mais fan laay dooree ci fi nga débuté sànq xam nga Sénégal lan moo sonal sama génération mooy tàkk ak fay li tax ma wax la loolu dafa tax artistes yu bëri dañu ragal xaaral ma ñëw ci li ma lay wax moo tax tey artistes yi dañuy bëgg bu ñuy dugg ci néeg bi sax ñu jël leen vidéo leen dugal leen ci plateforme yi pour juste rek ñuy exister di fi nekk xoolal artistes yi tey seen vie lañuy gën a wane ak li ñuy dund. sama papa daf ma naan wax benn baat mu ne ma Momo ma nekk naam mu ne ma bu ñëpp di wute xew yow wute la mën mu ne ma bu ñëpp di wuti xew naan dañuy xew xam nga lu xew-xewee yow wute la mën mu ne saa su ne xew day dem bàyyi fi mën te loolu am naa ci ay référence ana suma papa yu sundur est-ce que ba mu fi nekkee ba tey juddu ngeen ñun ñëpp kenn juddoogul te ba tey bii mi ngi fi kon exemple boobu ma joxoon noonu dafa nekk sama xel loolu tax ma dem jàngi musique loolu tax heure bu ma ñëwee mu neex. alors où est le problème de xew ak mën ak fay yéen da ngeen a terroriser artistes yi du Sénégalais yaa nga wax de yéen ñi yéen a koy def yéen ñii la yow xam nga ne moom moo jël kenn gënu ko exister ci artistes yi je joue tous les semaines dama tëbaluma tukkiwuma demuma fenn tous les mercredis maa ngi Baaramundi les mercredis di doon ay guichet fermé ñëw leen jël ko yéen te siiwalu leen ko COP 21 di mel ni muy mel est-ce que jël ngeen ko donc loolu yéen a ko wax yéen a seet yéen ñi ngeen di jàppale ñi ngeen di couvrir ak ñi ngeen di jël ak ñi ngeen di siiwal c'est ça le problème alors. deuxième question bi mooy li nga wax rek moom moo ma soo tontu te nag àdduna du yàgg ba ma tontu ndax man ku ma matul noonu doo ma mat nawle voilà. Alors j'avais deux questions. La première anecdote, da nga dem fi nga xamante ne moom moo di Dakar Arena ñu ngi koy wax sànq ki ko gis nga tëgg mu ngi ma jigéen bi te gis nañu su doon ñu tëgg Dakar Arena y avait des dispositifs yoo xamante ne jëloon nañ ko lu ci mel ni keer bi lu ci mel ni li nga xamante ne rek moom moo di dem di kii tey ñëpp xam nañ ne Dakar Arena sori na ci ñenn ñi par exemple bu ñu côté ban mën na bañ a sori ci ñoom mais aussi say fans yu baax ñu kese am nga fans yu nekk fu nekk tey yan jéego nga teg ci li nga xamante ni moom moo di Dakar Arena ak même question bi aussi bu ma siy teg mooy ak nguur bu bees bi jubal ci gis nañ léegi soirée yi ak yenn heures yi ndax tey ci côté boobu moomoo ak Prince Art tey def nañ ci jéego yi ci wax aussi tamit est-ce que mën nañ xaar nga rendre hommage ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala parce que récemment sa dernier film moom way beneen question bi may daanelee mooy ñëpp dañ ne artistes yi mais man je ne vais pas dire artistes yi mais tes frères laay wax ku ci mel ni Sabel ak Papa ak
tey ku ci mel ni Sabel dañuy gis muy aw xaw ndax mën nañ xaar benn tuyau tube am ci li nga xamante ni moo di la famille Dieng merci beaucoup. waaw sama jigéen bi de yow moom posé nga question yu am solo yow moom indiwaat nga ma ci événement bi te man loolu laay bëgg damay bëgg ku ma indi ci le 28 décembre. jërëjëf Cheikh Mbacke da nga ma indiwaat ci événement bi li nga wax sànq lu am solo la événement bi biñ koy jël loolu yëpp dañ ko bàyyi xel je pense que biñ koy dem di signer man ak suma maman Ngoné loolu yëpp dañu toog waxtaane ko yan dispositif la ñuy jël ba dem bi ak dikk bi mën a yomb lool donc ci kaw loolu dama leen di wax ne bu ñu sax xalaat bu ñu tëddee nañ nelaw ndax ki nga xamante ne mooy directeur bu bees bi muy monsieur Dambod foofu la njëkk loolu la njëkk souligné mooy li ñuy gën a yombal mooy dem bi ak dikk bi ba tax na ñoom FONGIP dinañ am partenariat ak TER bi je pense ak Dakar Dem Dikk su ko defee mu yombal fépp fan si di jógee moo xam damay jël exemple maanaam ku war a jógee Parcelles wala ku war a jógee Guédiawaye Pikine banlieue war a bëgg seetaan si Momo Dieng 28 décembre Dakar Arena fi nga nekk noonu dañuy ñëw fépp fu ci nekk Dakar Dem Dikk des bus dinañ nekk ci seen disposition ba nga xamante ne dinañ la mën a jële foofu andi la ci TER bi bu la yóbboo nga dem ba Dakar Arena di nga fa fekk tamit bus Dakar Dem Dikk bu la yóbbu dugal la fa nga xamante ne fa la saal ba nekk donc xam nga loolu yëpp pour yombal dem beeg dikk bi loolu féete na boor beneen question bi may ñëwaat dafa mel ni xaw naa réer sax mooy ba hommage à Aziz Dabala loolu lu mën a nekk la ndax Aziz def na ko Sénégal macha allah mu nekk koo xamante ne daan la fecckat bu mag la koo xam ne def na liggéeyam na mu waree ba Sénégal yëpp respecté ko naw ko yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko ak mboolem jullit incha allahu rabbi loolu nag surprise lay doon mais lu mën a nekk la parce que tamit def na ko ci vidéo bi boo leen seetaanee saf na ba noppi donc daf ci def liggéey bu am solo te loolu incha allahu rabbi dinaa ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ma ñëw ci Dio Pama Sabel Momo Dieng ak Alpha whatever loolu géej am na ndox la loolu géej am na ndox la ah géej am na ndox la loolu tàmm nañ di ko def du suñu premier événement lañ àndandoo ñun ñëpp def Dio donc def nañ ko Grand Théâtre si 16 donc Dakar Arena dañuy sàpp ay ci